kon nga ne al xayawaan jismun hayy wa hakaza te sax unzur ar rasma at tawdihiyya la nga xool par dessin bi nga dessin ko dafa def ci suuf insaan muy nawhul anwaa insaan moom lu ko weesu rek doon jusi yu gis nga ci suuf mu def fi jaasim fahdu saynab yooyu ay aswaawun jusi ya lañ insaan moom boo xasee wax rek taasi ni loolu nit la foofu nga mën a loo waxati rek du doonati ku lii yàlla nekk jusi yu insaan mën nga koo xam ne xayawaan la nga xayawaan jinsu la ci insaan ndax xayawaan mu ëmb insaan moo tax mu defee jinsun xaribun wa nawhun mutawassit xayawaan boo ko seetloo jinsu la ci insaan ndax ëmbaale na insaan benn nawhul rek la ci xayawaan waaye nag bu ko jege la boo ko doon xam ne al insaanu xayawaanu day daal di yomb xam moo tax jege na ko léegi nag boo doon xam ne insaan ne jismun hayyun jismun hayyun fi mu toll jinsu la ci insaan nga xam nga yaram wi dund yóbbaale na nit boo nee jismun hayyun yóbbaale nga insaan waaye yóbbaale nga itam xayawaan loolu moo tax ni xayawaan jegee insaan jismun hayyun jegewu ko jismun hayyun ëmb na insaan ni ko xayawaan ëmbi waaye ni xayawaan jegee insaan jismun hayyun moom jegewu ko boo jàlloon ci jismun aw yaram dong la yem ci bañ cee boole hayyun ji mu gën a ëmbati yi nga weesu yépp boo nee jismun kese am nga jismun hayyun am nga xayawaan am nga insaan gis nga ne kon ni ko yaar yi jegee jismun jegewu ko moo tax mu tudde ko fee nawhun xaalin wa jinsun mutawassit ba àgg ci aljawhar nag aljawhar moom boo ko waxee fi nga mën a yem lépp lu yàlla sàkk mu mën a taxawal boppam moo xam jismu la moo xam du jismu kooku jawhar la élément la jawhar la kon nag gis nga ne am na waxin woo lépp looy xamle ci li yàlla sàkk daal am na waxin woo xam ne boo ko xasee wax mënoo waxat lu ko féete kaw yàlla sàkk lu ne boo xasee ne jawhar la mënoo jàllate waaw waaye am na waxin wu ci gën a féete suuf woo xam ne boo ci xasee si fa nga mën a yem mënoo waxat leneen ko defee wa féete kaw moom la ñuy wooy al jawhar wa féete suuf moom la ñuy wooy nawhul anwaa wala wa féete kaw nga wooyee ko jinsul ajnaas wa féete suuf nga wooyee ko nawhul anwaa baadee ko mën a xamle waat ci diggante bi nag yooye nag mooy lu mel ni yi mu misaal ci digg bi am lépp loo xam ne daal noonu ma ko waxee am na loo xam ne moom mooy la ëmb xeet yépp moom dara mënu ko féete kaw ak loo xam ne moo ci gën a suufee nga xam ne boo ko xasee wax leneen lu ko gën a suufee daal du doonati ko lii daal doon rek jusi yu léegi nag bul fàtte ni annawhu rek la waxagun ci alkuliyaat alxams dit ak aljins waaw wax na annawhu wax na aljins mu jàll ci alfaslu xarafta anna aljinsa huwa al ismu alkulliyu allati yutlaqu ala anwaahin xadidatin li wujudi sifatin mushtarakatin baynaha jinsu mooy kulli bi nga xam ne day ëmb xeet yu bare bare wa darabna masalan ala zalika bi kalimati xayawaan waxtabarnaaha jinsan li anwaahin xadidatin min al xayawaanaat kal insaan wal asad wal xisaan kon fa astatiihu an aqula idan inna al insaana xayawaan wal asad xayawaan wal xisaan xayawaan walakin hal al insaanu ka xayawaanin masalan yushbihu al asada aw al xisaana min jamiihil wujuh yëpp mën nga ne xayawaan lañ waaye nit ndax niroo naag gaynde mbaa fas ba nga mën na ñoom benn lañ ba nga mën na ñoom benn lañ alwaaqiu laa ci dëgg-dëgg mooy déedéet fa hunaaka sifaatun jawhariyatun tumayyisul anwaaha al muntamiyata ila nafsi jins baxdaha xam baxdin am na ay melo yu essentiel yoo xam ne nii foo ko fekk mooy ràññeele façon bi ak bale ba nga xàmmee leen ba doo leen boole wa tafsilu baynaha boole ci bi haythu yusbihu kullu nawhin minha taifatan laha xasaa'isuha al jawhariya allati tumayyisuha an ghayriha min al anwaahi ukhra al muntamiyat ila nafsi al jins wa lidhalika fa inna al mantiqa yutliqu ala hadhihi sifat al jawhariya isma al fasl maanaam melo wu nekk la koy nawhu bu nekk la koy ràññeele al anwaahul ukhra ba nga ber ko fee ni bokkut ak lee loolu la ñuy woy al faslu ndax tàqale gam tàqale léegi nit lu tax ngay ber ko fee ni mooy nit te mook asat yëpp xayawaan lañ mook fas yëpp xayawaan lañ moo gaynde yëpp xayawaan lañ melo yi nit melowoo ba nga mën ko ràññeele ne ñoom ñii ñoo mel nii laa leen tudde ràññeel leen nag gaynde yeeg fas yeeg mbaam yooyu loolu moo tudd al faslu
misl kalimat naatiq bi nisbati li insaan fa sifatu nutqi aw tafkiri sifatun jawhariya tafsilu baynahu wa bayna ma hadaahu min xayawaanatin uxra fa laysa hunaaka nawhun axar min anwaahi alxayawaanaat yamtaasu bil qudrati ala tafkiri siwa al insaan an naatiqu kulli lu boo xam ne faslu lañ koy tuddee ndax mooy li nga xam ne moo ràññeele nawhu booba ak anwaax yi ca des xam ne dul ko nag moom doo ko mën a ràññeele waaye moom melawu sax la ci moom te moom dong mu amee ko moom nawhu booba ba nga mën ko xaajale yi ca des wa yulaahazu aydan an al fasla sifatun amma fi jamihi afraadi naw fa tafkiru masalan bi nisbati lil insaan sifatun yamtaasu biha kullu afraadi nawhi al insaani maanaam al faslu mi na nga ko jàpp bu baax moom façon boobee mu ràññeel ba nga tudd leen noona te jaawale woon yi ca des xam nga nawhu boobee ay afraad lay doon afraad yëpp nañoo am melowoo beedu ko am bàyyi sa morom mel ni melowoo xalaat loolu doomi aadama yëpp ko amee doomi aadama yëpp ñoo amee melow annutux bu yi moo ko amee bàyyi woon tax mu tax jàppal ci boobu wet mooy alxaasa mi ngay bëgg wax moom day xaw nuru fas lu te wute ci wet ndax moom du daj ñëpp kon mi ngi nii arrabihu mooy alxaasatu wa min as-sifaati allati tumayyisu aydan bayna al-anwaahi al-muntamiya ila jinsin waahidin maa yaxussu baxda afraadi nawhi duuna al-baxdi al-aaxar waaw dana am melo yoo xam ne léegi dana ràññeele diggante anwaax yi waaye nag soo seetloo melo woowa du afraadi nawhu boobu yëpp ñoo ko am maanaam du benn yëpp ko am wa haadihi tusamma bil xaasa fa ida qulta masalan inna al insana xayawaanun muxtariun maanaam boo ne nit xayawaan la boo xam ne mën naa fent kaanat kalimatu muxtari haadihi xaasa bi nisbati li nawhi l insaani maanaam mbir la moo xam ne xeet doomi aadama la yàlla may mu mën a fent waaye nag mooy dalika li annaha sifatun tumayyisu l insana an xayrihi min anwaahi l xayawaanaati l uxra walakinaha laysat aamatan lada jamihi afraadi l insaan bal taxussu ba'dahum duunal baxdil aaxar waaw xam nga boo seetloo fent du doomi aadama yëpp mënuñoo fent dëgg la doomi aadama dong moo mën a fent ci li yàlla sàkk waaye nag du doomi aadama yëpp mën a fent loolu moo wutelee faslu xaasa xam nga faslu day doon loo xam ne moom da nga ko waxee ci nit mel ni an nutuxu doomi aadama yëpp ñoo ko amee fii nag moom muxtarix bi nga ko waxee dëgg la sax doomi aadama moom dong moo mën a fent waaye du boo toppee doomi aadama yëpp melowoo mën a fent loolu moo xàjjale faslu alxaasa mooy fa laysa hunaaka xayawaanun muxtarihun siwal insaan walakin nag laysa kullu insaanin bi muxtarihin alxaradu alxaamu moo ci des alxaamisu mooy alxaradu alxaam waxad yakunu al ismu alkulliyu muhabbiran xan sifatin xaradiyatin la taxussu nawhan duna axara kulli yu ba mën naa nekk di wax melo woo xam ne wuy gaar la ci jëmm boo xam ne benn façon ba jagoo ko bàyyi sa morom fa yusamma xiina isin xaradan xamman misla yakulu bi nisbatil insaan boo doon xam ne insaan ni al insaan xayawaanun yakulu dëgg la wax nga dëgg dana lekk waaye al akulu moom sifatun xaradiyatun la woo xam ne laa taxussu nawxal insaan duuna nawxi duunal anwaaxi al muntamiyati ila jinsil xayawaan maanaam lekk gi du doon melo woo xam dafa jagoo ci nit dong dal di bàyyi xeet yi nit bokkal doon xayawaan déedéet fa hadihi sifatun xaradiyatun la tumayyisu l insana an xayrihi min anwaaxi l xayawaanaati l oxra bal yashtariku fiha al insan maha hadihi l anwaax mel la woo xam ne nit ñoo ko bokk wal jadwalu attaali nag yu'tika amsilatan oxra min al kulliyaat al xams maanaam jadwal bi mu lay jox ba tey neen dana gën a leeral yooyu léegi boo bëggoon a xamle jàkk boo nee daarun lil ibaadati kooku dana doon jinsul xarib mooy xamle nga ko xamle boo xam ne dugal nga xeet yépp sax waaye xaw naa tane ndax da nga ne kër la goog jaamu yàlla tax ñu koy def léegi nag balaa doon al jinsul bahir nga ne al masjidu daarun rek daarun moom boo ko waxee dana doon al jinsu al bahir dëgg la sax jàkk kër la xëy na waaye da nga caa dolliwul dara kooku al jinsul bahir lañ koy wax
soo ci boolee nag daarun lil ibaadati nag mu doon al jinsul xarib maanaam boo ne al masjid jàkka nag mu nekk annahu te xam nga këri jaamu yàlla yi daa bari fu ne am nañ ñu tudde seen néegu jaamukaay yàlla kon boo nee daarun dong jinsul bayit la boo nee daarun lil ibaadati muy xarib muy jinsul xarib léegi boo nee al masjidu nag mu nekk annahu lu war a nekk alfaslu nag mooy boo nee muxassasun li salaatil muslimin alfaslu la nga waxoon ne mooy la ràññeel nawxu booba ba doo ko jaawalee teeg anwaaxee ca des al masjidu moom boo nee muxassasun li salaatil muslimin rek wax nga melaw ba nga xam ne moo ko génne ci mboolem lu dul masjid rek génn na jaamu xeet ne yu ñu jaamu yàlla yëpp moom lii génn na ci moo tax faslu te xam nga nag léegi li mu la waxoon du fàttee faslu day daj mboolem afraadu naw yi mooy masjid boo gis muxassasun li salaatil muslimin bu masjid bi day nekk muxassas li salaatil muslimin bee bañ koo doon déedéet ñu àllatu xumel ci al insaan nga xam ne insaan boo gis naatix la noonu la muxassas li salaatil muslimin mel ci masjid boo gis rek loolu la mu jàll ci alxaasa xam nga da nga ne woon moom loolaa koy jagoo waaye nag afraatam yëpp du ko am mel ni muxtarif ba nga waxoon ci al insaan da nga ne woon al insaan rek mooy nekk mooy def ixtira waaye nag fa laysa kullu insaanin bi muxtarif fii itam da nga ne al masjidu jàkka lëxoo ñeel na ko mizanatul ab sorof na jàkka des na ko xamee loolu waaye du jàkka yëpp am sorof waaw lëxoo mizanatul waaye fa laysa kullu masjidin lëxoo mizana waaw du jëpp jàkka ji ne mu am sorof alxaramul xam na nga misaale ko zu abwaabin wa nawaafisa boo ne al masjidu zu abwaabin wa nawaafisa dëgg la wax nga melowu tax ci moom mooy jàkka dana am ay bunt ak i fenêtre waaye loolu du jàkka doo nga koy am waaw maanaam néeg ñu dëkk sax am na ko loolu moo tolloog alxaramul xam mel ni nga waxoon ci al insaan xayawaan yi akul bi nga waxoon nit ak lépp koy def wa awwalul aji jëkk te mooy jinsu salaasatu ñett la bila shatat ci lu dul dolleen te jinsu mooy aw xeet xaribun wuy aji jege aw baayidun wala wuy aji sori aw wasatun wala wuy digg doomu xam nga dane woon kulliyaa di juróom lañ jinsu faslu xarab nawxu xaasa ki njëkk wax nag muy jinsu la wax ne moom ñetti xeet la am na jinsul xarib am na jinsul baayid am na jinsul wasat jinsul baayid mooy li nga xam ne boo waxee ba àgg ci ca nga yem mënoo koo jàll nit ki booy xamle dane ba ne nangam jawhar la mënatoo koo weesu waaw jinsul xarib mooy li nga xam ne moom itam boo waxee ba àgg ci ca nga mën a yem du ko gën a suufee rek daal topp ko ci suuf mel ne boo doon xamle nit ba ne xayawaan mel ne boo doon xamle dara ne jismun aw yaram la rek jismun ji jimsu la boo xam ne am na lu ko féete kaw ndax jawhar ambaale na ko waaye moom it xam nga ne am na lu ko féete suuf xam ne moom ci ëpp moo ko féete kaw nga xam nga boo ne jismun ambaale na jismun xay ba tey jismun ambaale na xayawaan loolu moo tax mu ne la baat boo xam ne jimsu la léeg-léeg mu doon boo xam ne moom day nekk jimsul baayid ñu koy tuddee jimsul ajnaas wala mu nekk jinsul xarib ñu koy tuddee nawxul anwaax wala mu nekk ci diggante bi nag léegi faslun li ab dog la fii nisbatil alfaafi ci askan baat yi lil mahaani jëme ci maxnaa yi borom saraa bi nee na faslun fii nisbatil lafzi ila maxnaahu wa nisbati maxnaa lafzin ila maxnaa lafzin aaxar wa nisbati lafzin ila lafzin aaxar li yadxula ak taraaduf wa nisbatul alfaasi askan baat yi lil mahaani jëme leen ci maxnaa yi xamsatu aqsaamin juróomi xaaj la bilaa nuqsaan ci lu yàlla ko maanaam li nga xam ne moom la baat di def ak maxnaam boppam wala ni baat maxnaam baat bi ni muy def ak meneen maxnaam beneen baat rapport yi am diggante baat ak maxnaa wala diggante ñaari baat yooyu la bëgg a wax nii mu ne rapport yooyu nag juróomi anam la
juróomi anam yi tawaatu'un mooy tawaatu'un bi firi ak dëppoonte tawaatu'un mooy baat bi nga xam ne mbooloo ko bokk waaye mbooloo ma ko bokk ñoo ci yemoo képp kenn ëpp ñoo ci sama loolu mooy boobu baat dañuy wax dafa def tawaatu ak dëppoo moo tax mu ne moom sara bi mu ne wa huwa alqismu al awwal min al xamsa kal insaan fa inna maxnaahu la yaxtalifu fi afraadihi wa yusamma dalika al maxna mutawaati'an li tawaatu'i afraadihi ay tawaafuqiha fihi fa inna afraad al insaani kullaha mutawaafiqatun fi maxnaahu min al xayawaaniyati wan naatiqiyati maanaam bu fekkee ne baat ba la muy tekki ña ko bokk ñoo ci yemoo képp kenn ëpp ci sa morom nit ki xam nga doon nit moom boo ko ci defee doon nga kenn ëpp ci sa morom al insaan moom boo leen ñu ëmb ñu di ay nit ñu taxawu ci biir baat boobu ñoo yemoo képp kenn ku ci nekk xayawaan nga naatiq nga wa innama al ixtilaafu baynaha ay bayna afraadi al insaan bi xawaarida xaarijatin kal bayaadi wa sawaadi wa tooli wal qisar men la ñuy wutee gannaaw ba mooy ay mbir yu gaar rek mel ne weexaay kee xees kee ñuul wala kee gàtt kee gudd waaye doon gi nit moom ñoo ci yem képp loolu mooy tawaatu tashaakukun ak tashaakuk nag mooy baat ba la muy tekki mbooloo ko bokk waaye mbooloo ma yemawuñ ca ëpp lente nañ ca tashaakuk mooy lu mel ne am nuur bi firig leer moom la borom sala bi wax na fa in kaana maanaahu muxtalifan fi afraadihi kan nuuri fa inna maanaahu fi samsi aqwa minhu fi lqamar wa kal bayaadi fa inna maanaahu fi lxaaji aqwa minhu fi thawbi kooku fan nisbatu baynahu wa bayna afraadihi tashaakukun la maanaam bu fekkee ne baat ba la muy tekki ñoom ña ko bokk yemewuñ ci ëppalante nañ ci ni ki xam nga ak leer xam nga leer duna yëpp yem leer xam nga leer gi leer ni mu foore ci jant bi fooriwu ko ci weer yi weex itam ni mu ko waxee ni bañ ñëy di weexe mbalaan duñu weexe koo xam ne nag ña ko bokk ëppalante nañ ci loolu tashaakuk lañ koy tuddee boobu baat na mu demanteeg maxnaama mooy tashaakuk wa yuqaalu lil maana mushakkik li anna naafia ida nasara fi l afraadi bi ictibaari asli l maxna zannahu mutawaatian wa ida nasara fiha bi ictibaari tafawuti zannahu mushtarakan fa xasala lahu at-tashakkuk neen day def ne boo xoolee ni ki leer gi da ngay wax ñooyam leer lañ rek lee daa leer mbaa nga ne lee daa weex mel ni ñooyam te boo seetloo ci ëppante gi nag gën a leeraante gi nag mu mel ni comme yemuñu loolu moo tax ñu koy wooye mushakkik moo tax mu ne wa yusamma al-lafzu fi l-awwali mutawaati'an ka maxnaahu wa fi thani mushakkikan ka maxnaahu muy tashakkuk taxaalufun ak taxaaluf ak wutante taxaaluf nag moom diggante yaari maxnaay baat lay doon maanaam boo xoolee maxnaam baat bi ak maxnaam baat bee ñu sore lool su boobaa loolu moo tudd taxaaluf wala tabaayun ba tey mooy wa ida nudira bayna maxna lafzi wa bayna maxna lafzin axara fa in lam yasduq ahaduhuma ala cheyin mimma sabaqa alayhi al axaru fa nisbatu baynahuma taxaalufun ay tabaayunu kal insaani wal faras wa yusamma maanaahuma mutabaayinayni ka lafdayhima moo du fekkee ne la baat bee di tekki ak la bee di tekki dañoo soree mel ni nit ak fas mu nit ak fas bokk nañ di xayawaan waaye dañoo soree lool ñaari xeet yi bokkul lañ ñooy ñaari baat yi mel noonu taxaaluf dañ koy tuddee wal istiraaku ak bokkaale al istiraaku nag mooy baat bi ci boppam benn la waaye daa bari firi day firi ne di firi ne di firi ne kon baat boobu dañ koy tuddee lafzun mushtarak moo tax mu ne wal lafzu al mufradu mooy in taxaddada maanaahu ka aynin lil baasirati wal jaariyati wa ka mihfadin bi wasni minbar li tarafi tawbi wa lil qadahi allati yukaalu bi su boobaa fan nisbatu baynahu wa bayna ma lahu min al mahaani al istiraaku li istiraaki al maanayayni fi lafzi al waahidi maanaam benn baat bari firi mel ni xaynun xam nga dana firi bët bi gis dana firi xaynun bët bi daw bët ndox bi daw waaw
dana firi haynun jëm mel ne zaatun jëm benn baat bari firi kooku boobu baat lañ rapport ba dox diggante nag maxnaam yu bari yooyu istiraak lañ koy wax wala mihfat di firi catul malaan léeg-léeg wala muy firi àndaar ja nga jàngal ñaar yëpp ñëw na ci al xasidatu daaliya te jege lool ñaari firi yëpp mihfat firi catul malaan firi àndaar bi natte loolu moo tudd al istiraak xaq suufoo ab safaanam nag ab taraadufu mooy taraaduf nag mooy nga xam ne baat bi ci boppam moo limu waaye maxnaam benn la xam nga bi nga wet léegi baat bi day benn te bari maxnaa taraaduf nag léegi mooy ñaari baat mbaa ñett ñoo xam ne yax yi bokkuñu waaye seeni maanaa benn la mooy wa in tahaddada al lafzu wa tahada al maana ka insaanin wal bashar fan nisbatu bayna al lafzayni at taraaduf wala alxaban far ak al asad xam ne yëpp tur gaynde lañ ñaari baat ñee limu waaye maanaam mel na loolu moo tudd taraaduf wala fu baat ba nag imma talabun benn muy talab aw xabarun wala muy xabar maanaam dafa wax ne wax boo ko gisee benn muy talab loo xam ne maanaam mooy li ñuy wax al inshaaw rek xam ne mëna si caatek dëgg la wala fen mel ne boo diwlee ne idrib dóoral wala laa taqum bul jóg nga tere kooku talab na aw xabarun wala xabar mooy li nga weesoon ci gannaaw wax boo xam ne léegi jamtalu na nga teg ci dëgg la mbaa fen la nga boo ne ashamsu taalihatun wala nga ne al ardu kurawiyatun wala nga ne allahu rahmanun rahim yu mel noonu mooy xabar waxin wa nga xam ne jamtaluwul dëgg mbaa fen nag loolu mooy insha bi nga waxoon wa awalul aji jëkk te mooy talab salaasatu ñett la sa tuzkaru yi xasateef na koo tudd maanaam talab nee na ñetti xeet la amrun dana doon ak digle kañ la koy doon maxastihlaayin bu àndeek ak féete kaw kam bàyyi ko ci moom bu fekkee moo féete kaw jëm si ko féete suuf kon loolu ak digle la bu nekk yi suñu borom ne aqimu salaata wa atu sakaata loolu ak digle la wax ak soxoo ab safaanam du xaawun ñaan la bu fekkee ki féete suuf ci moom la bàyyi ko jëm ci ko féete kaw mel ne rabb nekki rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axira xasanatan loolu ak ñaan lay doon wa fi tasaawi ci yemoog daraja ga nag faltimaasum kon iltimaas waqaxa tabina maanaam bu fekkee ñoom ñaar ñoo yemoo daraja kii waqante du ne wane na féete gum féete ko kooku ci genn wet ni kii nit kuy wax ak moroom ma rek wax ko waxee ñu digal kon loolu iltimaas lañ koy tudd iltimaas lay tudd faslu li ab dog la fi bayaanil kulli ci leeral kulli wal kulliyati ak kulliya wal jusi ak jusi wal jusiyati ak jusiya dog boobu la ñuy tàmbale al kullu kullu xukmu naa mooy sunub àtte xalal majmoo yi ca mbooloo ma maanaam àtte boo saxal ci mbooloo mépp nga xam ne néewoo kenn ku ne da koy def dañ koy ànd defandoo ko nga wax dañuy ànd defandoo ko ñoom ñëpp ñoom mbooloo moom loolu moo tudd al kullu ñel ne doonee kullu bani tamimin yaxmiloona as saxarata al azimata da nga ne mboolum bani tamim ñooy yenu daju réew xam nga kenn yenuwu ko ba yenni ko keneen yenuwaat dañoo dikk rek yenoondoo ko benn yoon moo nga woowaa dëkk bi ñu lay yenn la néeg bi ñooyam xam nga ñoom ñëpp dañoo bokk yenoondoo ko lu mel noonu la ñuy tuddi al kullu wax ba nga wax benn da nga koo teg ci kaw ñëpp mbaa nga teggi ko ci kaw ñëpp ci ñu ànd waaye jubluwoo ñu teqale ko par kenn ku ne moo tax mu ne xalal majmoo yi mu ne ay xalaa jumlatil afraadi min haysu kawnuha majmoo xatan bi haysu laa yantaqilu fardun minha bil hukmi nga xam ne kenn ci ñoom rek bu yëg àtte bi ka xawlinaa kullu bani tamimin yaxmiloona as saxrata al azimata ay ngaa jublu hayatuhum al mujtamiha min al afraadi laa kullu fardin minhum xalaa xidati wa minhu xawluhu taala wa yaxmilu xarsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya xam nga dane bis pen juróom-ñett ñooy yenu aras xam nga ñooy bokk yenoondoo léegi ñu ngi wax ci néeg bi tey boo nit ñi da ko yen la rek kenn yenuwu ko yenni ko joxaat sa morom yenn gi dañ koo defandoo ñoom ñëpp atte bi daan seen kaw ci kaw ñu defandoo ko loolu mooy alkullu lii mu ko misaale nag moom ci wax ji gën a wóor muy mënu koo misaal te koo misaale ko xawli ko ni sa waja nga ne kullu zaaka mboolem loolu
laysa saawu koohin déet lu borom ak tàbbi man da ko misaale la yonante bi alayhi salaatu wasalaamu tontu woon Zul Yadayni dañoo wax ne Abu Hurayrata nee na salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatal xasri fa sallama min rak'atayni fa qaama Zul Yadayni fa qaala ya rasulallahi aqasarta salaata am nasita fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu zalika lam yakun fa qaala Zul Yadayni bal baxdu zalika xat kaana nga dañ yonante bi daa julli takkusaan am ñaari rakka daal di sëlmal si Yadayni ne ko da ngaa wàññi julli gi am na ngaa fàtte yonante bi ne ko kullu zalika lépp loolu lam yakun amut taalifkat bi daa bëgg wane ne loolu kullu la maanaam daa bëgg wane ne yonante bi daa bëgg wax Zul Yadayni ne ko yaar yëpp bokku ñu am déedéet ñu ne nag déedéet ndax yonent maanaam moom mi laaj xam ne lu yaar yëpp bokku la am dafa laaj lan moo ci am dane aqasarta salaata am nasiita da ngaa wàññi am na ngaa fàtte waaw jotee sax yonante bi ne kullu saalika lam yakun dane ko fa xaala Zul Yadayni bal baxdu saalika xat kaana dane ko kay ñàkkul lu ci am waaw moo tax fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asadaqa Zul Yadayni fa qaala annaasu naam fa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa salla snatayni uxrayayni suma sallama suma kabbara fa sajada sujuudahu aw tawwala suma rafa maanaam yonante bi daal julliwaat ñaari rakka daal di sëlmal daal di sujjoot nag baxari salaam jooju nga xam salaam mën naa fàtte ngir bu yàlla naree yoonal dara dana ko fàtte loo dara ndax loola bu dalee kenn ci xeetam mu xam ni ñu defee waaw li wóor nag léegi lii du kullu maanaam yonante bi daa bëgg a dàq kenn ku ci nekk waaye jubluwuti dàq yaar yëpp àndandoo maanaam bi nga ko ne kullu saalika lam yakun dafa bëgg wax ne ko ci kaw sama njort te kenn ci yaar amut fàttiwu ma wàññiwu ma ci kaw ni ma jàppee daal léegi mooy wàññiwu ma julli gi fàttiwu ma xam ne daa bëgg da dàq kenn ku ci nekk taalukat moom daa bëgg wane ne yonante bi da ko bëgg wax ne ko yaar yëpp tasi wuñu am déedéet yonante bi da ko wax ne ko kenn amu ci ñoom ñaar ci kaw sama njort waaye saraa yi tey ci kaw nee na wa kawnul hadiisi min baabil kulli yaqtadi an yakoona al maqsuudu nafya al qasri wan nisyaani mujtamiin laa nafya kullin ala hidati waaye wa haada ta'wiilun marjuuhun wa raajihu anna al maqsuuda nafyu kullin min al qasri wan nisyaani ala hidati fa yakuunu salban kulliyan wax ji wér daal mooy yonante bi da ko wax ne ko kenn ci yooyu yaar amut ci kaw sama njort gannaaw ba mu ko leerle ne ko ñàkkul lu ci am nag mu laaj mbooloo mu ñu ne ko wax na dëgg de ñàkkul lu ci am ñaar rek nga daal di ñaar rek nga julli salmal daal ni def la jawar kon li ñu ko misaale woon ci gannaaw moo gën a mën a misaal li ñu waxoon ci bani tamit ñu bokk yandoondoo dojoo loolu moo ko jaan loolu mooy kullu waxay suma xukkima saa yoo xam ne atteef na li kulli fardin ñeel kenn ku ne nag fa innahu naka loolee xat xulima xameef na ko kulliyatan muy kulliyu maanaam bu fekkee la nga wax jëmale ci mbooloo ma dangaa bëggoon ni kenn ku ci nekk da koo def moom dong te bokk ak moroom ma bokk lu ko moroom ma loolu moo tudd kulliyatu da nga boo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti xam nga kenn ku nekk daa am deexu boppam boo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti léegi xam nga kenn ku nekk daa am deexu boppam waaw waaye du genn dee goo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk defandoo te bokk yendoo wala boo ne woon kullu insaanin xayawaanin naatiq xam nga àtte nga ne kon kenn ku nekk rek ci xeet doomi aadama xayawaanin naatiq la da nga ko àtteel kii mu beru nga àtteel ko kee mu beru waaye néewoo ñoom ñëpp moo ñu boole la ñu door a doon xayawaan naatiq lu mel noonu mooy al kulliyatu wala boole kullu insaanin qaabilun lil fahmi nit ku nekk nangu na ak dégg nangu na ñu xamal ko mu xam wal hukmu àtte nag lil bax di ñeel leen rek huwa moom al jusiyatu mooy jusiya moom yomb na fekkee loolu da nga ko saxalal lenn afraad ya bàyyee ci des waaw nit ki nga ne baxdul insaani day kaatib wala baxdul insaani muqtari wala baxdul insaani xaasid aji añaan wala baxdul insaani riyaadiyun wala aalimun tabihiyun wala aalimun nahwiyun
yooyu da nga àtte bi nga wax ñenn nga koy mën bàyyi ñe wala moo tudd al jusiyatu wal jusul ab xaaj nag moom arifatuhu ak xamam jëliyatu aji peng la nee na jusu moom na nga ko xamee woon rek jusu mooy li ne daal boo ko